Famouda Mamady ñu nga ca combat ba waaw dama ne combat bi ku juum daanu diggante Famouda ak Mamady Ndiaye ku juum di nga daanu waaw diggante Famouda ak Mamady Ndiaye waaw Famouda bi combat Mamady Ndiaye jël na avertissement Famouda am na point ci kaw Mamady Famouda da koo buub Mamady da doon ko tànk ñu génn saako ya waaw Mamady buub na Famouda tëj na ko arbitre waaw Famouda mu ngi exploité Mamady Ndiaye Famouda mu ngi exploité Mamady Ndiaye waaw Famouda Mamady Ndiaye waaw combat bu neex diggante Famouda ak Mamady Ndiaye waaw combat bu neex diggante Famouda ak Mamady waaw Aja Kassim mu ngi ci kawam ñu ngi lay bëggee monsieur Birama Ndong aussi ñu ngi lay siyaar ndeysaan waaw arbitre nee na ko jeex na déggal ma mayam lum la muy wéy Paul Ma Anta Mamady daa mel ne ko fekkee am combat bi ndax dafa jël avertissement ci kaw Famouda combat boobu moo nekk ci ginnaaw diggante Mamady Ndiaye ak Famouda moo nekk ca ginnaaw Famouda ak Mamady moo nekk ca ginnaaw combat bi ngeen jaaxal diggante Paul Ma Anta la bu Mbour Famouda mu ngi imposé Mamady mu ngi arrière ndeysaan waaw Mamady daw na jël Famouda wàcc na Famouda naax na Mamady Ndiaye mu ngi koy imposé Famouda daan na Mamady Ndiaye Famouda baasul daan na Mamady Ndiaye Famouda daan na Mamady Ndiaye doole joxul jàmm ndeysaan c'est la différence entre la jeunesse et l'ancien ndeysaan waaw cey yamba yang lu ndeysaan